Al-Muqaddimatul Aziyya. Tay ñu ngi yamone ci bëlé passé moy bi mi wax woné né ki nga xamné mo soré juma ji ñetti mil moy ñetti am yalla tam waxon né mil bu ci nek jooni zira la mune nak mune lolu ki nga xamné néwul ci biir dëkk bi koko tax muy wax on a mune fi haq huwa mune huwa fi haq al kharij an baladi juma ki nga xamné nekul ci dëkk bi juma ji nek tam soré ko non way mune wa amma man way ki nga xamné nak huwa mom fiha mu ci dëkk bi juma ji nek mune fatajibu dana war alayhi ci mom juma walaw kana donte nekkon na min al masjid ci jakk ji ala sitati am yali mom bu fekkon ta juroom ben mil la ko soré moy juroom ben kilometer non dama ci dama ari ak tout rek mune asabiu juroom ñaarel bi as-sihhatu moy wer fala tajibu warul mom julli juma ala maridin ci febar wa in sah ndem wer nak qabla an tuqama lu jitu ñuy liqamal juma mune boba lazimat hu warnako fofu lañ taxawon bi passé mune wali adaiha ñel na joxe julli juma arba'atu shurutin ñenti shart al awwal bu jekk bi moy al imam iliman al muqim bu sax moy iliman bo xamne bu sax la ci dekk ba nekul ko xamne aji tukki la mune fala tasihu du wer mom julli juma abzazan ci ay ben ben il faut mu am iliman du wer ku nek julil sa bop kon waye nak mune wala bi imam musafirin du tiagante it imam aji tukki tukki kat munu ñu jité rawati na tukki kat bo xamne wañi julli la ko war bokul ak tukki kat bo xamne dafa ñew pour dekk fi mune asani ñaarel bi aljamaatu moy mbolo wa hiya mom ghayru mahdudatin nekul nak luñu wutal ab limite luñu appal bi adadin ci ab lim makhsusin ñu ko jagle mune walakin waye mom la tujzi'u du doy minha ci mom aslasatu ñet sala ñet nak doyu ci nak malgré wutaluñ ko lim bu fix wala wala arbaatu du ciagan ñent ñent doyu ci wama fi ma'na zalika ak lo xamne ci ma'na lol la moy lim ñu ndaw yi dal taxul ñu wax bal mu ne li fi nek kay la bu de munul ñak an yakunu ñu nek adadan ab lim ta taqarra bo xamne day saxé moy day dekkko bihim ci ñom qaryatul ab dekk mustaghnina ñuy aji doylo an ghayrihim wali su kudul ñom aminina ñuy way wuur ala an fuyum sen bop moy lan mu ne il faut mu nek nombre bo xamne ab dekk dal man na ci soso nombre bo xamne buñ bokkun dekk fenn buñ leen di tuddu man ñe lolu ab dekk la waaw ba paré nak mu nekk ño xamné jamono bañuy julli woor wu am nañ ko luté ne kenn du leen fa fekk def leen dara waaw soxla luñ kenn dara waye am nañ ko luté ne kenn du leen def dara mu ne wa hadha al adadu bi leelim nak shartun ab shart la fi ibtidaay ci tambali gi la fi dawami det ci sax bi moy lim la bëgg wax moy ci tambali ga buñ xasse ba am nombre dekk bu toll nonu rek ño xamné dal ab dekk mën na ci asoso rek julli ga julli juma war na fa mune fa inin fadu su fekkene dañu tasaro min khalfil imami ci dinaam imam imam doon jité ba jagg am ñu tasaro moy comme la alquran wa izara tijaratan aw lahwan fadu ilayha moy ba yonent bi taxawé sallallahu alayhi wasallam khutba am ñu dégg jololi ak soné mbi bu commerçant yi ñew ñu daw daw jëk dem di jënd té am na ñu wax né boba nak julli juma khutba bi dara nek ginaaw julli ci mu né nak bu fa inin fadu buñ tasaro min khalfil imam ci ginaaw imam wa baqiyatam des minhum ci ñom musaffa isna asara fukki nit ak ñaar li salamihi ba imam selmal mu né sahat seen julli wër wa ila ludo lol nak fala du wer bu fekke nak dañu ñew motax mu ne mbolo mom mu la doon wax charte bi mo ci tambali ga det ci sax gi moy ne am mbolo mu ki bi waye nak bu fekkon ne mbolo bi dafa am ci fuk ak ñaar rek ci ngir malik lim la bëgg wax ñuy julli ba ci yag am ñu bay julli ga dem wala am ñu tojle imam bi khutba ñu jog dem madatuñ fuk ak ñaar mu ne bu boba julli nañ julli tous baat
mu ne nak bu fekke nak la fa dess matna fuk ak ñaar julli ga wër na waye mu ne bu ko matul julli ga wëru mu ne as-salisu ñettel bi al-jami'u moy ñu am place bu ñuy julle al-jami'u moy juma mom lañuy filé juma moy place bo xamné dal mom lañ wut diko julle juma moy dal day am jakka wala juma li ñi tudde ñun juma mu ne fala tasihu du wër fi ghayrihi ci loolul mom moy kon kene mënu ko julle ci ab bayal kene mënu ko julle fenen kon faaw ñu am place bo xamné lool la ko taxa jog lool nak li ngir malik la engagé way xam ngeen bu ngeen gisé ci dëkk bi di ngeen gis kuy luy ay église ñu julle juma bari na fi di ngeen gis ku abbu ay yenen sal yo xamné leneen ko taxa jog ñu fay julle juma waye mom mi nak neena faaw mu nek al jami'u place bo xamné juma lay doon dal ci gatt mu ne wala ala sahihi du tiagan ci kaw terrasse jakka ji mu ne fofu kenn fa julle juma ñew ñu nan xeyna jakka ji da am sanji ñu yel ci kaw terrasse bu difa julle mu ne dede mu ne wala fi bayti qanadilihi mu ne kenn du julle yi ci lampe negi lampe qanadil moy jamu qindil qindil moy lampe lampe lay fi firi ci arab mu ne comme neg bañuy denc lampe yak yoy mu ne fofu kenn fa julle juma ludul bu fekke ubbeeku na takalok juma gi nga xamne suñu ñi kabaré yang koy dégg yang ngi gisante ak ñom way li ñi bañ rek mu nekk neeg buñuy tecc fele bo muy sax buntu ba ca ginaaw jakka ji ngay jaaré nga xamne wa jakka ji buñ juumul sax mëno xam lu ñuy juum ak luñ juumul loolo tax muy wax way bu fekke buntu bo xamne dafa communiquer ak jakka ji ni nga xamne sappé yeran baag fa loolu dara nekk ci mu ne wa fi ma'na al jami'i mune lim mune bokkuna nak ci mana jame juma lan moy juma mune bokkuna ci lit lim djublu ci juma nak fi haqqi ghayri ci aqludul mom moy rihabuhu ab kuru juma ji ci la bok wa turuqu ak mbedd yi nga xamne al mutasallit al mutassilatu ño jokku bihi ci juma ji izat tasalat as-sufuf izat tasalat as-sufuf moy sayu sappi jokko wa daqal masjidu ta jakka ji xam mune lim na bëgg wax ci juma du leena ku julew ci bi juma ji nga mo julli mu ne kuru juma ji mbedd yi nga xamne ño jokk ba ci juma ji te jakka ji fess ba nit ñi ag fa fo bo julé am nga julli juma kon deg nga sart bi la ci waxal kon nak nga gis ñu bari dañuy dem di julli ci juma jakk ñu xamuñ nak jakk fess dañuy dem rek ut ben kër dinañ koy gis ñu sénégal ak fu bari dem rek lal ci ben kër yow sa yone wu ci jakk ji nak fess na xolo yi nak sappé bi ak sene ci yow beru fele du ber ci dédé mu ne bu ñuy wax ci ak juma nan li moy juma di lañ ci déggé moy cour bi ak mbéddi jokk ak juma ji bu féké né jakka ji xat moy fess na ta sappé yi continuer ba ag fofu mu né arabiyon ñentel bi al khutbatu moy khutba qabla salati li jëk julli mu né wala tasihu du wer al khutbatu khutba ila bi huduril jamaati ludul ci téwayu mbolo allati bi nga xamné tanaqudu tanaqidu day fasu bihim ci ñom ak jumaatu julli juma mu né khutba yi dafa bok ci charte mais mune khutba nak du werit ludul mbolo mo xamne mat nañ julli juma ñu nga fa nga xamne julli juma day faso ci ñom wayustahabu defna sop kon paré na ci yim la waxon legi mu ñew ci ñu sop mune wayustahabu defna sop azinatu taru bi ahsani siyabi ci gën nga rafetu ay yere wa qasu sharibi ak wat ay mustas wañi ay mustas wa taqlimul azafiri ak leli ay we wa siwaku ak socc wa masuti bi ak lal gëtt moy ay parfum yoyu sopp nañ ko ci kuy dem jakko na huzalika ak yu dem ni gënon wa yasqutu ñi nga xamne julli juma wacc ne len wa yasqutu mu ne dana rot farul juma di farata juma bi mara bi maradin ci febar bo xamne yatta azzaru day jafé day ngantu ma hu and ak mom al ibyanu dikke juma ci febar bo xamne dana jafé ci waji lol pour mu dikke ko juma aw wala sax mom la yaqdiru atanul illa bi mashaqqatin lul ci choono shadidatin gu tar motax muy meuna ñew julli juma bo moytu buri ay tank dana sox sox bu metti pour balam ci juma mu ne koku julli juma wacc na wa bi tamridi qaribin tamrid moy nga assister mbok mu febar mom la arab yo tamrid mu ne bu fekke ak ko xamne day ragal ragal bat bi ragal wolof sa ragal lay wax ku febar ñu nan mo diwo koy ragal mu ne ragal ku febar mbok jege ñaale wa bi khawfi zalimin dana wacc mum julli juma bu fekke da nga ragal ab togn kat yu uzihi bu lay lor moy amna ko xamne wona len ab togn kat la te mané julli juma je dina ma fa wax lo xamne man na fa xex man na fa def nangam man ani yenen problem tax mu ne dal ragal fa ab togn kat bu koy togn
toñte bo am da koy lor fi malihi ci alalam aw nafsihi wala makana aw khawfi narin wala ragal safara tay ji man na am waji keureum da am fuy lak wala bok amna safara so xamne xeyna den nak tolam wala den nak keureum dem xelat na ne bu buson fi rek bo mu safara ci tepp duggu ci tolam mu tok fa motam ne aw khawfi narin wala ragal safara aw sarikhin wala ragal absat moy sama keur ken newu fi xam na ne buma genné bo moy dul gay dajji sama keur ah nga ne na tok bañu ki yoy yeb aw habsil ghurama wala ko yorel bor nga ragal mu japp la moy ko xamé nak ko yorel bor té ah buma julé djé djumaaji man na am buma fa téyé dina ma andil problème té wa huwa té mom muqsirun muy aji jafé moy yalla ko jafélal bor bi ba mun ko fay da mu lum fayé waye nak bu féké nak amna lum fayé day dem julli ci djuma bu féké dama am lum fayé rek mo baña fay koku mom julli djuma gi duko wacc mune wabil wahlil kasiri wala ci wame bu beuri amna nak ñukoy firé bo tox ban bu toy bu di tax kon man nañ ko firé bu doon jamono kéro bay glace gi wacc nit ki xeyna mo xam fi wir yaram tollu man am ragal na bu doxé ci glace gi man na barasi ko wala dara tax mune na tok sama kër mune wabil wahlil kasiri wal matar shadid aktar wahli dina firi wame dana firi wal moy ndox muy wal wala ban bo xamne dafa rita mune wal matar shadid ak tar taw bu taratar nga xamne ragal nga ne buma ci genné amna ci gom bo xamne wala mana ci febaré wala dara mune wa akli sawmi ak lek laaj nga xamne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne kep ko xamne dafa lek soplé ak laaj bu ñorul mu neena sori sun jakk ba bam koy setal ah lek na laaj bi xeyna robbi na coupé na té laaj bu ñorul mu baña dem lor nit ñi ci xétam wal uri ak raflé moy waji da mu lu sol bo moy tul yéré yépp da ko dugulon ci machine ba for machine ba paan mu ne yoy yépp nak kum dal julli juma wacc na Thank you.